lu alal mu am ba ndax alal am na solo maam Thierno de. lool sax fexe ba doo soxlaat nit ñi nii da ngay noppalu de. torop da ngay moom sa bopp téye sa ngor. kii man la. léegi nag yoon bi ñu indiwaat ci poftan tey suñu maam Thierno ci wàllu nit koo xam ne dañu amatut ci moom yaakaar waxuma feebar yu ndaw yi nag yooyu tax koo jug nit koo xam ne dañ ñooy kii moom xam naa fajar moo ko fi bàyyi balaa fajar boo deful ndànk mu wàcc liggéey. ak feebar bu mu mën a doon wala feebar bu tëral nit. bu mu mën a doon. moo xam muy feebaru xel feebaru saytaane feebaru jinne rab ni nga koy waxee. maam Thierno. bàyyiwuma benn. feebar bu mu mën a doon. d'accord ah moo ko tax a jóg waaye bu boobaa nag poftan la ñuy jël waxoon naa leen 632 la jàpp ñu jël mbante mu jàpp 452 ñu jël dimbali mu des mu jàpp 76 ñu jël new mu jàpp 56 boo ko totaalee ñoom ñooñu benn bu ne xadadam boo demee ci xel ma xadat nga totaale ñeenti garab yi ñu composé mooy chiffre 4 de chiffre bu am solo boo ko totaalee moo lay jox 1106 1106 moo jàpp muxiidu boo ko dar boo 3 fois moo lay jox 1106 léegi nag bu boobaa dafa am turu yàlla yu ñu koy composé mooy allahu 66 la jàpp wakiilu 66 nga dóor ci jaayibu mu jàpp 7 nga dóor ci moxi mu jàpp 58 nga dóor ci xayu mu jàpp dund kii kuñ ko dóoral maam Thierno da ngay jug dund googu nga xam ne moom lañ ko tëjee turu yàlla yi ñu ko composé boo ko boolee dalay yóbbuwaat ci même garab ga jox la 1106 waaye bu boobaa bu ñu ko defalee koo xam ne dañ naan ndax dana yendu ak ndax dana fanaan bu àggee bu ko jëfandikoo ba noppi rek ñun dañuy tëju xalwa da ngeen ciy boole tëjuwaale xalwa waxtu wi ñu ko defoon maam Thierno waxtu wa du delsi mukkute kooku ay mbokkam tàccuwuñ seeni loxo ci kàttanu yàlla même su an tàggoo nag xelam ba xamatul sax fu mu féete xamatul penkook soow waxtu wa bu delsee te seeni mbokk tàccuwuñ seeni loxo baye boobu oto nañ tànn oto ba gën a gaaw mu ñëw pour ñu delloo leen seen xaalis bi ma ciy dolli sëñ maam Thierno dafa am sëriñ soo xam ne dañoo gaaw damay bañ ñu dégg lii rek dem gasi seeni garab ñu composé di joxe naan ba Abdou Khadir Ndiaye doon wax moo nekk nii loolu lay daw garab gi dafa am nañu koy jëndee bokk na ci picc mu ñuy wax xut-xut nan lañ koy defee loolu saa mbira ki nga xam ne moom nga bëgg yëkkatiwaat ko pour mu dund da ngay soxla mbalaanam day bokk ci li ngay jëndee garab gi ba génn nan nga koy def loolu saa mbira bu boobaa gunóor dañ koy jël sacrifice ko si ndax xam nga nag loolu suñu borom mayee na ko sacrifice bu gunóor ngir na dund ndax nit mu ëpp valeur gunóor waaye yii dafa bokk si nuñ koy jëndee nuñ koy defee bu ñu àggee loolu saa mbira kon daal ku ci am tawat te soxla koo faj jokkool ak Serigne Abdou Khadir ci numéro yooyu di affiché wu ci écran bi ngir mu daal di leen di lijjantil seen ay mbir moom mii nga xamante si ne mooy lijjantikatu mbir mi kon Serigne Abdou Khadir ginnaaw bi ñu jógewee ci loolu nga xam ne baaxee nga ñu ko ci faftan ak njariñ bi nga ñu ci jox tey dañuy daal di jàll ci benn sunguf boo xamante si ne sungufu secret la wax ne dafa mel ni fii rek la am ci Serigne Abdou Khadir sunguf boobu nan la tudd ak lan lay faj. caw sa noonu. caw sa noonu. caw ba mu màndi sax boole ko ci. déedéet waaye. sëñ maam Thierno caw sa noonu day delluwaat ci garab ba tey. dañ koy jukkee ci garab gu ñuy wax garabu rat ci lañ koy liggéey. bu boobaa sunguf lay doon. sunguf bii képp kuñ jël jox la ko maam Thierno. bu boobaa nag yow buñ la ko joxee ba noppi sa karaw bopp ci ngay buddi. lakk boole ci sunguf bi sangoo laaju sax naan ay juróom-ñaari fan damaa xat ak du ñetti fan du ñaari fan du ñeenti fan benn guddi nga koy sangoo waaye boo xam nag boo koy sangoo da koy bàyyi ba ñëpp tëdd nga jël sa karaw boobu lakk boole ko moom sëñ maam Thierno damaa jëlale ku la liggéey moom xeem naa ko taxu may wax waaye képp kuy toog di la jëw sax ci bopp bu metti lay dëkk déedéet waaye kaaraange daal la buur ku la liggéey moom waxatuma ko waaye képp kuy toog di la jëw sax wala di yàq sa der di wax ci yow lu bon du tàqali koog boobu buy métti dégg naa ci kalaame ba taay si Abdou Khadir Ndiaye bi nga ma joxoon sama noon bi defan yi boobu buy métti da ko ma ne ko nag am jéem ma ci am xam-xam sax nag yaa ko soxla jox naa la ko waaye caw sa noon bu tàng jër la moom daal da ngay jël daal di jël sa karaw bopp boole ko moom sangoo ko incha allahu maanaam gàllaaju kaaraange la goo xamante si ne moom dafa lay aar ci saahir ak baatin ci saahir ak ci baatin kenn du la liggéey ku lay toog di la jëw nag moom baye boobu bu bëggee noppalu bu ko bopp buy metti son leen na ñëw ne la jéggal ma nga ne ko bàyyil bul ma jëwati ndax duma ku ñuy jëw
bu ko defee bu boobaa loolu mooy gàllaaj gi nga xam ne mooy saafara boppam bay metti moom sunu noonu. ah sunguf soosu moom boo ko xasee sangoo moom ndax dafa am lu koy toj ak lu koy yàq ak. dara toju ko. boo ko xasee dugal sa yaram daal saye. dara toju ko ku ma ko jox. nga jëfandikoo ko gis ne ñi nga xamoon ci say noon ñuy weddi wax ci yow lu bon. daraa ngi leen di dal dem ba mu yàgg ñuy wax ci yow lu bon te dara dalu leen ñëwal ma delloo la ma joxoon. kon daal sunguf yi mën nañuy wax ne sungufu mucc si cat la. parce que cat defe naa mooy ñoo xam ne si ne dañuy nekk sa gannaaw di wax ci yow rek. loolu moo jiitu ci cat d'abord. kon bu gannaaw kat dafa lay musal ci ay làmmiñ mën nañu jàpp ne dafa lay musal ci cat. te cat yaakaar naa lu jar a musulu la. kon ni ñu ko waxee képp koo xamante ne soxla nga ci sunguf soosu muy caw sa noon ni ko Serigne Abdou Khadir tuddee daal di jokkoo ak moom ci numéro yooyu di affiché ko ci écran bi mu daal di lay baaxee ci sunguf si yaakaar naa am na solo lool moom benn yoon rek nga koy daal di sangoo. benn yoon rek ci guddi loolu yomb na. kon mbokk yi du loo xam si ne traitement nga koy def jëm def kenn xamul benn sangu yomb na kon daal di jokkoo ak Serigne Abdou Khadir mu baaxee la ci sunguf si nga daal di caw sa ay noonu. kon Serigne Abdou Khadir lan ngay tàggoo ak bii di ñëw yan nga indil mbokki taalibe yi fas yéene leen ci waxtaanal. jërëjëf sëñ Maam Thierno am na solo lool macha allah xanaa li ñuy tàggatoo mooy li ñu ubbee rek dolli ñaan sunu borom mu dolli jàmm ci réew mi ak ci mboolem réew yépp ndax jàmm moom àdduna bépp ko soxla kon nañ koy ñaan àdduna bépp suñu borom xëpp fi jàmm Maam Thierno yi nga xam ne ñu ngi koy xaarloo mbokk yi nag incha allah émission bi ñu jëm na ko ñëpp bàyyi xel yu spécial lay doon benn ba nan la ñuy fayee coow ci nit ku ñuul ki nga xam ne dafa ne ci réew tubaab bëgg ku ko fayal coow ak lu mu rëy rëy nag na doon président sax nag ak ku mën a doon lan moo koy fay nuñ koy fay loolu danañ ci dikk mooy suñu premier point bi nga xam ne danañ ci waxtaan bii di ñëw lan mooy fay coow waaw ci nit ku ñuul ak ku weex beneen ba danañ leen indil garab gu ñuy wax mbante ndax garab yi dañ leen a jël faaw ñu jeex wala boog ñu waxtaan ci liñ ci yiñ ci mën a waxtaane yépp kon mbante na ngeen ko bàyyi xel incha allah danañ ci ñëw ci suñu émission yii ñu jëm beneen ba am na ñuy laaj Maam Thierno nee nañ tur yu bëri yi lan moo ko waral sëñ Abdou Khadir Ndiaye borom àlliwa ji sëñ Abdou Khadir Ndiaye borom saabu bi loolu du ma ci xóot waaw incha allah émission bii ñu jëm point yii ma wax na ko ñëpp xaar incha allah danañ ci leeral ba mu leer naññ ngeen xam lan moo waral yooyu yëpp incha allahu rabbi kon daal di leen koy dàkk ci chaîne bii di Askan Wi TV ci ànd fas yéene ci ànd ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye borom alliwa ji wala borom saabu bi wala borom caw saxiir nu ko gars yi mën a tuddee rek ci tur yu bari dafa am lu muy firndeel kon boo baree ay tur xaj na daa am leneen lu muy firndeel